Voilà, assalamualaikum. Mbokk yi nga xamanteni ni ñom ñoo ñuy suivre sa su nek ci suñu chaîne bi di nek ci YouTube muy Grand TV Info. Di leen jaajeufal, di leen wax ni sa su nek abonné leen rek di ñu top ci suñu xibaar, duñ leen mësa indil xibaar bu nga xamanteni ni nekul xibaaru dëkk. Lepp lu nga xamanteni ni def nañ ko ci heure nak ngeen jéggal ñu rek ta xamné doomu aadam motul. Waaye bëgg nañu lepp lu ñuy def rek ñu def ko tayalla subhanahu wa ta'ala rek tax tay nak ñu ñëw waxtaan ak yeen ci mbirum fake news des fois nañu bayyi xel bu baaxa baax ndax depuis 2018 ak tay bari na tay ay mbir yo xamne ay ñombé la yo xamanteni ni da ngay dugg ci internet bi nga gis ko fa ñu bari doon ay victime ci internet tay bo xolé ki nga xamne mom modi Donald Trump nek na ci victime ndax mus nañu jël li nga xamanteni mom moy batam ak imageam changer ko def ci lo xamne naka sulu nonu ki nga xamanteni ni tamit mom moy Barack Obama nonu Ali Bongo mi nga xamne moy president Gabon nonu tay nak ñu tollu fo xamanteni ni xam ngeen ne Senegal amna benn mbir mo xamanteni ni ñu koy lam lamé di wax rek ne fim toll ni Senegal bari na ño xamanteni ni sen xarañté ci walum internet reyna reyay go xamanteni ni bu sobe yalla ak yonent bi lolou du fi meusa am ndax préparé nañ am nañu ay logiciel en temps yo xamanteni ni lepp lu nga xamanteni ni genné nañ ko fi ci Sénégal rek ñu né lu am la bu fekké né montage la dinañ délu soir wax leen né li montage la su fekk gannaaw lolou di leen xamal rek né leen nañu bayyi xel bu baaxa baax ci jamono yi ni doon na jamono bo xamanteni ni aduna bi dafa tass ba paré ndax pour tiñal nit ki yaq deram jaxase ko doomu aramay jaral na la nga genné ay milliards fay ay nit ñu defal la ay montage yo xamanteni ni ki xamul dara ci internet su ne jakk ci bëttum rek limi ñëk calculer da naan waaji mo bon ki mo jess ndekati lepp luñ ko doon waxal mom la waye nak Sénégal comme nima koy waxé rek yalla def na amna ño xamanteni ni seen xarañté rombo na fofu lepp luñu jël dal di koy monter dugal fa bop nit wala karami nit wala yarami nit rek su boba ñun tamit dinañ jëlat loolu duggat ci internet bi indil leen ci lepp li nga xamanteni ni montage la won leen jëli ko fuñ ko jëlé indil leen ko won leen li nga xamanteni ni mom lañu jëlé ci parti gauche ak li nga xamanteni mom lañu jëlé ci parti droite jël parti gauche bolé ko fim bok jël parti droite bolé ko fim bok pour ngeen xam lu leer ne li montage la kon nak sénégalais buñu tit buñu ragal nañu xamanteni ni tay xarañté gi biñuy xalaat ne ci tubaab bi la ëppé fi la ëppé ci nit ñul ni tay ñun yalla dimbal nañu def nañu suñu formation ba nga xamanteni ni mbolem logiciel bi nga xamanteni ni tay tubaab bi ñu koy utiliser soko indé fi Sénégal ñaari fan ñu demanté ko tek ko feulé kon nak di leen wax rek ne leen encore na sénégalais yëpp na seen xel dal lepp luñ fi duggal muy montage na ngeen xamné ñun sénégalais duñ ko bayyi 24 heures mu dox to demonté wuñu ko won len li nga xamné mo ci vrai et le faux kon nak pour ngeen xamné jamono bi nak pour lepp lu ngeen gis ngeen bayyi ci seen xel bala ngeen koy gëm wala ngeen koy ngeen ci am dara lu ngeen ci wax dinañ len won ben vidéo bo xamanteni ni ngeen gis ki nga xamanteni ni mom moy président Ali Bongo fu gaay jaaroo nak mom ci jamono ci 2018 ak ki nga xamanteni mom moy montage biñ def ci Barack Obama ak ñeneen montage biñ def ci Donald Trump ak ñeneen kon nak mbokk yi di len wax ni fi Senegal nenañ len bari na nit djubadi waye ñu djub ñi tamit tuti wuñ fi inshallah rabbi mbolem aji djubadi lepp lu mu def ngir manipuler askan wi rek aji djub gi dinañ jël dinañ ñew demanter ko gennal len indi len ay firnde yu leer di len wax ni bu len fatte di abonner ci suñu chaîne di and ak ñun sa su nekk ci suñu programme bo gisee ñu duggal gëjë duggal vidéo fa sa su nekk duñ bëgg duggal lo xamanteni ni amuñ ci ay firnde yu leer waye nak ñu ngi nekk ci ay programme yo xamanteni ni ay atelier yo xamanteni insha Allah rabbi suñ ci noppé rek dinañ commencer di def ay direct ak mbolem ñi nga xamne ay acteur lañ te nga xamanteni ni bëgg nañ seen mbir siiw ak ñi nga xamanteni ni war nañu mëna waxtaan ak ñom wa salaam tay ci suñu vidéo bi ñu fassiyene leena artu ci benn mbir bo xamanteni mi ngi tambalé di yaq lu bari ci bitim réew té gëm nañ ni ëlëk ci biir fi ak ay at yu néew mën na fe def ay scandale fi ci Sénégal deep fake nek ñaari mo anglais jugé ci deep learning
di tekki jang bu xoot bo xamanteni machine muy ordinateur ak xelam ñokoy def ñu duppé ko intelligence artificielle ak ay algorithme ak mo bi di fake di tekki faux lu amul wala lu nekkul original di fake di tekki njang ak njangat bu xoot bi intelligence artificielle ak ay algorithme di def ci doomu adama ci ay imageam ak voixam djul ko tek ko ci ay image wala voix kenen créer ci lo xamanteni du deug lu amul ba paré tek ci mu jafé ragné lol ak deug gi wala original bi intelligence artificielle ak ay algorithme du lu bess yag na fi moy même système bi Snapchat ak yenn application yu ci melni FaceApp ak Photoshop basi TikTok ak yenen d'utiliser ak tamit ci walu cinéma luñ nane CGI computer generated imagery di teki ay image yu créer pièce par pièce pour def trucage ci film yi ak jeux vidéo yi système yi yep ñuy wax dafa dajalo ci deep fake am ay application yu jotta xam fi ci Sénégal comme Snapchat nga mëna tek filtre bu neex wala TikTok bi nga xamanteni mën nga jël vidéo wala waxu keneen synchroniser ko ak sa propre vidéo mais ñun biñuy wax ni dafa graw gëna dangereux muy vidéo ak audio deep fake té bimu commencé ak légui yagu dara d'ailleurs terme deep fake manam tour bi ñing ko créer en 2017 President Trump is a total and complete dipshit. Now, you see, I would never say these things. Video Obama being in Gisney, mu yëkëti ay kaddu yu ñak téggine jëmele ko ci Ben Carson ak Donald Trump. En fait, du Obama moy wax li. Video Obama bu yag liñ jël monté ko pour sensibiliser ak artu américain yi ak aduna. At least not in a public address, but someone else would. Someone like Jordan Peele. This is a dangerous time. Moving forward, we need to be more vigilant with what we trust from the internet. That's a time when we need to rely on trusted news sources. Kiko def di Jordan Peele's nek comédien acteur américain and si ak BuzzFeed di ben média en ligne américain mom ngeen gis ni ci wet gi muy wax ci cadeau ak image Obama min ko def le 17 avril 2018 mi ngi wax ci vidéo bi nan tay tolo nañ ci jamono jo xamanteni sa non mën na jël kuko neex wax loko luko neex ci yow waxat tamit ni tolo nañ ci jamono jo xamanteni luñu gëndi avancer di wara gëna tey ci liñuy gis ci internet bi nañuy sekundiku rek ci ay source yu woor mu nek lu graw ndaxte deja infox dafa bari ci media yi manam xibar yu wërul rawatine ci suñu rew yi te ak technologie deep fake bi bis bu ci def ko ti ñaaw te fi tege sen loxo dina gëna yéme te mën na tal rew dal na ben rew bu ñu jégué muy Gabon ci fin 2018 japp début 2019 Ali Bongo di président Gabon dafa febron lol waral mu dem Arabie Saoudite mu jisi rew mi di Maroc pour faju ci wéru octobre 2018 octobre ba décembre kenn xamul won ci lumu nek ñen ñi demon sax ba yaakar ni Ali Bongo dafa muju gañu ci nonu la ku jegi jog pour ñu wax len lu leer ci lu ci démé ni ndax Ali Bongo dafa genn aduna wala birgi yaramam mayti nako mu jité rewma ci fin dané bi la ñiko gëna jégé xamalé ni Ali Bongo dina def discours à la nation le 31 décembre 2018 aussi ai-je demandé au premier ministre de former un nouveau gouvernement plus restreint constitué de femmes et d'hommes vidéo bi ngeené gis ni deep fake la jamono yi muy daw direct ci sen télé yi Ali Bongo mi ngi tedd bir Maroc nek ci traitement ñu défar ko pour manipuler ak dalal xelu askan wi ci jamono yoyu technologie deep fake ñu bari ñu ko won fofu ci Gabon mais amone ñu ci amone xel ñaar ci authenticité vidéo bi so leen xolé vidéo bi bu baax beutem yi da ngay ni gis ni danaka xeful rax ci doli peru beutem yi bougé wul ben yoon amna sax ñu japon ni febaram bi moko waral so leen setlu waté bu baax
vidéo bi ci ben angle kessé lañ ko jël diko zoom avant ak zoom arrière bi vidéo bi jallé biñu xeyé ci ëlëg la armée bi fippu def coup d'état mais mudul antu dafa échouer té li ci domaine politique rek la mais ci benen domaine comme showbiz bi ñu bari ñi ngi leen di togn di leen def ci ay vidéo yu bonne yu ci melni ay film porno ay site pornographie deep fake yu bari ñi ngi ci internet bi légui nga xamanteni dañuy jël ay nit yu siiw rawatine jigéen ñi ay waykat ay actrice américaine ak britannique ñoo ci ëpp jël film porno def leen ci melni ñom ñoy sey même si site pornographie deep fake yi ñu leen wax ni amna ay commande manam da ngay xemem kenn ku siiw wax vidéo pornographe bi nga bëgg ñu défal ko ci après nga fay xaaliss jamono yi ñuy wax ak yeen deep fake dafa avancer lool ba mënuñ ko ragné ak dëgg loolul nga nek expert ci domaine bobu té lu ñuy gën di dem muy gëna sophistiqué compagnie yu mag yu ci démé ni Google Twitter Microsoft ak Facebook ñoo ngi jéma wut ay safara ak ay matukaay ci mbir mi D'ailleurs, même Facebook, si janvier 2020, la nous terre bip vidéo deep fake de doug si c'est une plateforme yi Facebook ak Instagram. Autorité yi si c'est une réu yoyo tamit mouy États-Unis ak Grande-Bretagne ni ngi def ay ndaje pour djeme indi ay safra si mbir mi. Même ba si Chine, si 2020 la ñu fa tek ben loi buy wax ni képp kuy duggal si internet bi ben vidéo deep fake nako signaler luko moy ce tek kasso xajna si ak technologie deep fake bi du ne lepp bon amna ñu koy utiliser si anam yu bax lu ci melni si domaine art ak mode ak medicine ak architecture ak yenen waye su yenn di gas ñen ñi di sul di fake lu am la té day gëna sophistiqué ñuy gëna avancé avec l'arrivée de l'informatique on peut faire de la retouche photo et même vidéo de manière suffisamment simplifiée et crédible pour faire croire à tout le monde que c'est réel en fait pour réussir à faire des vidéos deep fake aussi convaincants que celles qu'on a vues juste avant il faut échanger le visage d'une personne et le remplacer par une autre en utilisant des algorithmes de reconnaissance faciale et d'apprentissage